asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki auditeurs yi nga xamante ni dañuy teewlu live bi incha allah 93.1 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen tëggal di leen wax ne nag tey jii ñu ngi fii ci Sokone dëkk boo xam ne dëkk islam macha allah di si dëkk suñu sëriñ Cheikh Ahmad Deme macha allah tey jii nag ñu ngi dégg ñu ci li nga xamante ne mooy ziar bi nag nekk ñetti fan ñu ngi fi nag fi nga xamante ne mooy kër Mame Faty waaye di suñu sëriñ suñu wasila te suñu lépp nag di Thierno Amadou Mamadou waaw. ñu ngi leen di delloo nuyu di leen ñaanal di leen sant tamit nag di rafetlu seen taxawaay maanaam bésu tey bii maanaam bésu fàttaleku la ci mbir moo xam ne maanaam mbir mu màgg la ak fàttaleku nit koo xam ne tamit nit ku màgg la xam nga Olof Njaay dafay faral di wax ne ku wóolu mburut du dëkk kon nit ñi boo leen ooyee di nga leen wax sabab bi tax nga oo leen yàlla dogal na maanaam alxaaj Ahmad Deme radiallahu taala anhu kenn la ci ñi nga xam ne yàlla baaxee na ko mu am xam-xam boo xam ne maanaam macha allah xam-xam bu xóot xam-xam buy tamit boo xam ne mboolem xeetu fànnu xam-xam yi yàlla may na ko bu ci nekk mu dem ci ba mu xóot ci lool wala mu dem ci ba mu jeexal ko yàlla dimbale ko nag mu def baanaam tafsir diyaa unay rëy moom la ñuy feete bésu tey bii feet nag foo ko fekk rek ñaari mbir moo koy waral yàlla defal la xéewal ngay fàttaliku xéewal bi la yàlla defaloon nga di ko feetu wala natt bu tegu woon ci yow yàlla teggil la natt bi loolu tamit natt bi baree mais tafsir bi la démb rek am na suma benn cousin boo xam ne mu ngi ci def waxtaan bu baax a baax mais finalement waxtaan bi gisul àgg ñu dog ko fekk na fi yeneen tafsir mais doyluwul ci tafsir yooyu parce que la mu maroon fekk ko ci tafsir yooyu mu def tafsir boo xam ne bi maanaam 20 volumes mu liggéey ci fanweeri at ak ñett la sëgg ci tafsir boobu mu di ko def tafsir boobu bi mu koy laata def dafa def li arab di wax al muswadda maanaam dafa def plan bi ni mu koy defaree bi mu defee bu ci sooboo dina pare ci biir loolu nag ci la yëgal jullit bi yëgal sëriñ si ne mu ngi soobu ci tafsirul Quran loolu ba loolu amee nag maanaam mu jur coow sax parce que yàgg na depuis temps colon yi na ñu naan jarul mu di ci dugg parce que bu ci duggee du sotti mu indi réew mi gàllankoor mu indi nangam ak nangam parce que commencé tafsir àggaluloo ko maanaam ku mel ni maanaam parce que li jëlaalay ni am ñi ko am bariwul jëlaalay ni ba mu commencé tafsir bi àggalu ko waaye taalibeem moo àggali tafsir bi loolu bari lool ci jamono colon yi ñu ebal rahmatullahi alayhi Cerno Saidu Nuur mu bokk ak Alaaji Amadou Deme ci wàllu askan waaye tamit nag mu buggaloon boppam Alaaji Amadou Deme daan na ñëw tamit di ko seet si Alaaji Amadou Deme di ko defal ay teraanga mais bii yoon bi mu nekkee colon bee ko yónni bi mu ñëwee teraanga yi ko Alaaji Amadou Deme defal daf ko ne alaaji lii duma ko xoolal parce que dafa am ci loo xam ne maanaam danga ci dugg mu indi coow loolu lañ ma yónni naa ñëw seet li nga def lan la mu àgg ak Alaaji Amadou Deme ci biir néeg bi mu jox ko li mu jot a def waaye Thierno Seydou daf ko yër ba sa kanam mu yuuxu mu ne ko bi may ñëw dañ ma yónni ndaw laa bu ñu yónni xamoon naa ne li ngay def dina jaamiu bayna ulumi taifatayn maanaam mooy tafsir boo xam ne su la neexee nga ne tafsir mutasawifuuna yi la bi mu paree soobu ci maanaam Thierno Seydou woon ko ne ko nag naa seet dañ mu ne naa seet su fekkee lii dafa jara arrêté ñu nga arrêté ko waaye nag man li ma gis fii lii kenn du ko arrêté dañ lay bàyyi nga continuer mu taxaw nag mu taxaw Alaaji Amadou Deme ci liggéey bi nag wax dëgg yàlla booba kayit yombut waaye fu Alaaji Amadou Deme soxlaa kayit
mu dem indi kayit yóbbu. am na benn téere boo xam ne maanaam Alaaji Amar Dem buggoon na ci def marja maanaam buggoon na ci référé wu mais mu seet ci kër kilifa diine yëpp ci seen kàggu yi téere bi amul. mu ne Thierno Saïdou de man de benn téere laa soxla seet naa ko ci kàggu kër sëriñ si yëpp amul. mu tudd ko téere bi mu ne ko Cheikh Omar Foutiyou yi am na ko waaye bu nga Niger waaye bu soobee yàlla balay ba ci tey bii dellu si waat dinaa fexe nga jot téere bi mu fexe yónnee Niger ñu indi téere bi mu jox ko taalibeem ëmb ko ci morso ne ko bul dugg oto doxal tànk Dakar ba soo ko mu doxee tànk Dakar ba soo ko ñëw indi téere bi ci loxo Alaaji Amar Dem radiyallahu taala an bi mu paree nag liggéey bi dafa oo sëriñ si yëpp waxuma la Sénégal mais ci sous-région bi du Guinée du Gambie sous-région bi yëpp fu ci borom xam-xam nekk Alaaji Amar Dem yëgal na la liggéey ma doon liggéey pare na kaay leen ngeen yër ko su ngeen ko seetee yéen ñëpp ngeen d'accord ne sell na ñu génn ko jël ji jëfandikoo waaye yéen ñëpp su ngeen ko seetee ngeen ne liggéey bi baaxul ma gas ci suuf rek ma suul ko ñoom ñëpp kenn ku nekk xool ci sa branche ci na nga mënee waaye ñoom ñëpp ñu def témoignage ci téere bi non deful sax témoignage verbalement mais dañu bind wax ci kenn ku nekk wax ci wax yéem muy naar yi muy fuutanke yi muy tukulóor yi ñëpp kenn ku ci nekk nga def témoignage ci téere bi sëriñ si yëpp kenn ku nekk li mu bind mun fi waaw léegi ñëpp d'accord ne kon alhamdulilahi rabbil alamin ci 59 boobu maa ngi koy waxtaan démb